gars yi dal leen ak jàmm ci suñu chaîne YouTube suñu vidéo bi passé dañ doon wax ci habitude yu la mën a dimbali pour nga nekk riche kon c'est normal tey ñu wax ci habitude yu tax nga nekk pauvre wala doo musa nekk riche te mën naa am nga ci habitude yooyu benn wala lu ko ëpp te xamoo ko. ci vidéo bi indil nañ la 9 habitudes yoo xam ne day tax nga pauvre wala doo musa nekk riche ñu lay ñaan nga seetaan ko ba mu jeex tey yaakaar mu amal la njariñ ci sa àdduna. balaa ñu ciy ñëw ñu leeral benn mbir bu ndaw rek léeg-léeg da ngay dégg ñu naan wërsëg yàllaa ko yor wala yu demee noonu amul benn werante ni yàllaay joxe wërsëg waaye daf ñu sant ñu sabablu te li ñuy digle fii ci sabablu la bokk te ci alxuraan yàlla day wax ni du changé ay nit fekk changé wul li nekk ci ñoom te lépp loo bëgg ci àdduna dañ laa sant nga sabablu ko. ñu ngi lay fàttali nga abonné ci chaîne bi boo abonné ba pare nga aimé vidéo bi ci njëkk mooy da ngaa bañ riche yi ñu ëpp ci pauvre yi dañuy yaru ci bañ riche yi dañuy jàpp ni pauvre bi moo baax riche bi moo bon loolu la ñu tàmm ndax loolu la ñuy faral di gis ci société bi di ko seetaan ci film yi te pourtant loolu du li am réellement baax wala bon ajuwul ci riche wala pauvre waaye ay jikko la yuy nekk ci nit ki moo xam ak ni situation am demee. riche yëpp ay nit kese lañ comme yow ak man te ñi ëpp ci ñoom à zéro lañ commencé jaar ci li nga jaar wala sax ñu gën laa metti la jaar kooku waroo koo gisé te tegoo ko fenn lu dul ci ni léegi riche la te pourtant yow yaa ngi gëm ni boo nekkoon riche du la tax a soppi ko. point boobu yaakaar naa jërul ñu ciy xóotal ndax ñun ñëpp dëppoo nañ ci ni mënoo am loo bëggul surtout bu fekkee loolu lu ñuy wuti la. ñaareel bi mooy da ngay jàpp ni riche yi ñoo la féete kaw moo xam ci xel la wala ci njàmbaar wala ci jikko bu mu mën a doon ñu bari dañuy jàpp ni riche yi ay nit lañ yu exceptionnel te loolu moo leen def liñ doon te loolu bokk na ci njuumte yi gën a rëy. riche yi dañoo fàggu li ñu am parce que benn instant dañoo jug pour changer seen dund changer seen àdduna pour àgg fi ñu bëgg a àgg ci loolu ñu xam yan talent la ñu am ak lan mën bin xamee loolu ñu valoriser ko jël décision changer pour méngoog loolu. noonu rek la demee mbir mi amul benn secret ndax loolu ñu def yow mën nga koo def ay nit kese lañ yoo xam ne dañuy jóg di daanu di jéem di échec comme yow bu fekkee da ngaa gëm ni nag ñoo la féete kaw wala li ñuy def mënoo koo def dina jafe loolu nga nekk riche. lépp lu ñuy def ak lu mu mën a doon mën nga koo jàng man ko comme niñ ko mënee wala nga dàq leen ko li la manqué rek moo yitte ji ak ngëm-ngëm bi loolu moo ñuy yóbbu ci 3e point bi. ñetteel bi mooy doo faral di jàng yaakaar naa wax nañ lu bari ci seen bi ci wàllu jàng bu ñuy wax jàng nag jubluwuñ ci école donte jàng la waaye duñ la ko jàngal nooy def ba nekk riche. boo paree ci seetaan vidéo bi xoolal ci sa YouTube 20 vidéo yi nga mujj seetaan xaaj ko ñaari xaaj. vidéo yi lay jàngal ak vidéo yi nga xam ne ci divertissement la jëm moo xam ay film la wala ay comédie wala yeneen bu fekkee lu ëpp 50% ci vidéo yi ngay seetaan ci divertissement la jëm xamal ni prégo carrément pour jàng nan ngay def ba nekk riche ak nan ngay def ba développer sa bopp ci sa wàllu liggéey. li la gënal mooy yàq sa temps ci ay mbir yu la jëmewul fenn mbir yooyu mënu laa pousser ci nga jàng lu lay jariñ wala lu lay def riche. tey boo doon xool vidéo yi ëpp luñ ko seetaan ci YouTube di nga gis ni li ëpp ci vidéo yi ay divertissement lay doon wala yi ci kaw yëpp moom lay doon bu fekkee di nga ci gis vidéo buy jàngaleet ci dernier lay bokk. loolu day tegtale ni li ëpp ci nit ñi lijjantiwuñ sax lu jëm ci mbirum jàng nu ñuy amee xaalis wala lu jëm ci liggéey lépp li ñu bëgg mooy divertiru. loolu moo tax nga gis seen yi defar ay film ak ay série di gagné alal ju bari ndax dañoo xam exactement li nit ñi bëgg. jarul ñu ciy sori ndax ku nekk xam nga sa bopp te xam nga fi nga féete boo duggee ci sa Google mën ngaa xam li ëpp li ngay recherché ci sa internet loolu moo lay wax ban genre nga. ñeenteel bi mooy da ngay bàyyi xel bu baax li nit ñi xalaat wala ñu koy wax ci yow amul benn werante ni booy sóoraale li nit ñi wax ci yow wala ñu koy xalaat lu bari loo waroon a def doo ko def. waxoon nañ leen ni li nit ñi xalaat ci yow seen gis-gis la waaye jotewul dara ak ki nga doon. am na benn règle bu ñuy tuddee 18-40-60 liñ ci jublu mooy boo amee 18 ans da ngay bàyyi xel bu baax li nit ñi xalaat ci yow boo amee 40 ans dootoo faale li nit ñi xalaat wala ñu koy jàpp ci yow. boo amee 60 ans ngay xam ne nit ñi xalaatuñu woon sax ci yow wala looy def maanaam li nga doon sóoraaleeg di ko bàyyi xel ci jàpp ni nit ñëpp a ngi lay bàyyi xel lépp ay gént la woon. nit ñi ku nekk boppam la taloon ak ay problème am lijjantiwuñ sax yow la kan ak say problème te loolu da nga koy xool ci sa bopp yaakaar naa amoo jotug di lijjanti kenn kum doon ak lu muy def. boo bëggee noppalu jàppal ni noonu la ñëpp mel defal li nga gëm te nga jàpp ni nit ñi taluñu la sax ku nekk yaa ngi ci sa bopp. juróomeel bi mooy da ngay négliger xalaatu ñi nga war a déglu. ñi nga war a déglu mën nañu nekk say partenaire say client
ñu lay conseil pour nga gën a jëm kanam ci sa àdduna wala ñu la bëgg a jàngal lu lay jariñ ci sa dund. bu fekkee ñooñu doo leen déglu di yàq sa temps bépp ci déglu ay nit yoo warul déglu ak di seetaan télé ka ay jeux vidéo dina jafe lool nga nekk riche ndax lu ñuy gëstu la ak di ko jàng kon faaw nga déglu ñi la ëpp expérience ci mbir mi. loolu moo ñuy yóbbu ci beneen point bi. juróom-benneel bi mooy da ngay jëfe lépp luñ la wax. kenn terewul nga bëgg say famille say dëkkandoog say jegeñaale waaye loolu warul tax nga jël bépp conseil buñ la jox surtout nag lu jëm ci wàllum liggéey wala investir ndax bu fekkee kenn ci ñoom musta jaar ci li nga bëgg a def mënuñoo cee dimbali ndax amuñu ci benn xam-xam te nag nit mënu laa jox lu mu amul. léeg-léeg dañuy jàpp ni képp ku ñu mag rek moo ñu ëpp expérience ci domaine bu mu mën a doon te conseil bu mu ñu jox war nañ koo mën a jël alors que mbir mi demeewul noonu. misaal tey bu ma amoon sama doom mu bëgg a doon footballeur bëgg a basé wu ci man pour ma jàngal ko nu muy footballee day sonn waaye du sori ci football boobu nan laa koy jàngalee te xawma dara ci football. mën naa ko cee jàppale mën naa ko cee encouragé waaye bu desul dara lu dul ay conseil ci nu mu war a footballee coach sam moo ko mën a jox ndax moo am expérience ci li mu soxla. noonu la mel nag bu mbir mi desee ci wut xaalis say parents mën nañ laa yéene waaye bu fekkee amuñu expérience ci wàllu xaalis faaw nga dem ci ku am expérience boobu. juróom-ñaareel ba mooy dangaa bëgg a continuer même yoon bi sa famille jëloon pour am xaalis maanaam même gis-gis bi nga am ci xaalis wala ci niñ ko doon wutee. gis-gis boobu nga xam ni peut-être que moo tax ñu nekk ay pauvre ba tax nga nekk situation bi nga nekk. peut-être mos ngaa dégg ci sa famille baat yu mel ne xaalis a yàq àdduna bi wala xaalis kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti wala xaalis bu baree lewul. baat yooyu boo koy dégg ci sa famille doo am benn motivation pour liggéey. amoo benn obligation nag ci topp leen ci gis-gis yooyu wala ngay continuer même liggéey yi ñu doon liggéey. xel sax nanguwul ngay bëgg a saafara problème ci même mbir mi nga xam ni moo créé problème bi. kon faaw nga am beneen gis-gis ak beneen yoon boo war a jaar pour nekk riche donte da ngay commencer ci ay projet yu ndaw. juróom-ñetteel bi mooy da ngay créer ay lay yu dul jeex. mënuma woon ñëw dama feebar sama yaram day metti damay seetaan télé damay seetaan match damay seetaan film. bu fekkee da ngay wut ay lay yu mel nii foo toll pour daw say responsabilité dina jafe lool nga nekk riche ndax pour am xaalis ay opportunité lay doon yoo xam ne da nga koo war a exploiter. moo tax ñuy wax naan diw daa gàntu wërsëgam wala di nga gàntu ba gàntu sa wërsëg. juróom-ñeenteel bi mooy da ngaa nekk nit ku négatif. bu fekkee da ngaa doon koo xam ne doo gis dara lu baax ci àdduna ak luñ la mën a tegal lu négatif rek nga ciy gis bul yaakaar nit ñi jige la ndax loolu day tax nit ñi daw la te pour nga comprendre loolu jafewul xool ko ci sa bopp ndax bëgg ngaa fréquenter genre nit yu mel noonu. d'ailleurs kooku bokk na ci 7 personnes yi la waxoon ni la génne leen ci sa dund ndax mën nañoo yàq sa àdduna te nit yàlla da koo bind def ko muy jëflanteeg nit ñi. moo tax bu la nit ñi bëggee te nga mën a jëflanteeg ñoom loolu mën naa doon buntu buy tax nga réussir ba faaw ci sa àdduna. boo changé say habitude ak sa comportement pour jëm ci réussir di nga gis ay yoon yu bari yoo mën a jaar pour réussir te loolu ñu bari def nañ ko réussir ko kon boo ko defee mën ngaa bokk ci ñooñu. ginnaaw ba nga xamee habitude yi yëpp nga xam ni mooy tax nga continuer nekk pauvre xibaar bu neex bi mooy mën ngaa tàqalikoog moom ci ni mu gën a gaawee ndax yàlla dañoo defal xel def ñu mën a tànn liñ bëgg. te nii ngay seetaanee vidéo bi mën ngaa jël décision changer sa àdduna léegi doon keneen nit ki nga bëgg a doon. fexeel ba képp ku la jege wala képp ku la xam gis ni am na changement bu nekk ci yow. fexeel a nekk ku positif te pare pour def lépp lu mu laaj. question du jour bi mooy ban jikko ci 9 yi nga pare pour raxas ko ci sa àdduna. mënu leen sax a comprendre mbégte mi ñuy am bu ñuy lire seeni commentaire di gis ni yéen a ngi yokkoo ci vidéo yi. ndax loolu rek mooy suñu objectif ci chaîne bi. bul fàttee abonné ci chaîne bi boo abonné ba pare nga aimé vidéo bi ndax loolu day tax YouTube tas ko pour ñeneen mën cee jariñ.